dafa laaj ni ko waa Moussa xanaa yëpp xam-xam ci àdduna bi Moussa ni ko waaw waaw yàlla ni Moussa dinaa la wan sama benn jaam bu la ëpp xam-xam te moom du yonent xam nga ëpp xam-xam différence concours bu mënul ànd la diw ëpp xam-xam diw xam nga nu mel nga ni défenseur bi moo dàq football attaquant bi bokkuñu ci forme bi ñuy demee di évoluer dëgg la ceebu jën moo gën a neex maafe nga naan ceebu jën ak ceebu jën bu ci dàq maafe ak maafe bu gën a dàq attaquant de pointe bi ak attaquant de pointe bi ku gën a aay mais boo nee attaquant de pointe bi ak libéro bi ku gën a aay da ngay indi problème parce que bokkuñu noonu la mel donc boo nee diw ak diw ku ëpp xam-xam bokkuñu nature xam-xam bokkuñu forme xam-xam bokkuñu ni ñuy évoluer ci seen xam-xam moo tax ëppalante xam-xam lu fay bizarre Moussa am na lu mu gën a xam xaaru am na lu mu gën a xam xaadr waaye tamit xaadr am na lu mu gën a xam dëgg la ala kulli xaal Moussa am na lu mu gën a xam xaadar il n'est pas dit que ne xaadar dafa ëpp xam-xam Moussa non Moussa xam na lu xaadar xamul waaye xaadar xam na lu Moussa xamul yàlla noonu la tëralee ay mbiram moo tax bépp boroom xam-xam rek am na ku la féete kaw ndax am na keneen ku xam loo xam fawqa kulli zi ilmin alim xam-xam boo gis rek am na xam-xam bu nekk ci kawam parce que am na ku xam loo xamul